ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni ñuy suivre ci chaîne bi di LTS di fas yéene ñëw nag waxtaan ak yéen ndaxte gëj nañ def vidéo xawoon a nekk ci ay yitte yu xaw a xat rek moo taxoon mënuñu fexe ba def vidéo mënuñu fexe ba waxtaan en même temps ak yéen ñu leen di ziar bu baax di leen baalu àq nag ci koor gi nga xamante ni ñoo ngi ci di leen féliciter ci ndam bi nga xamante ni askanu Sénégal am na ko. Di ñaanal président Bassirou Diomaye Faye di ñaanal président Ousmane Sonko ak bépp patriote bu nga xamante ni yaa ngi woon ci xeex bi sunu borom dafal leen tawféex dafal leen jàmm ak sutura ak seen mbébét bi nga xamante ni moom lañu bëgg yoree Sénégal suñu borom jàppandal leen ko ba lépp yomb ci seeni loxo kon nag di jaajëfalaat patriote yi bu baax nag di kontaan bu baax a baax ndaxte gëj nañ def vidéo gëj nañ def ay même temps live yi et tout ça gëj nañ ci daal xawoon na nekk ci liggéey bu xaw a difficile moo taxoon mënuñu fexe daal ba yooyu yëpp ñu nekk ci bu loolu jàllee ñu fas yéene ñëw ci lii nga xamante ni temps yi yëpp yéen a ngi dégg ruumandaat gi di am président Ousmane Sonko na bàyyi Diomaye mu liggéey mooy président moom leen fal loolu lépp yéen a ngi koy dégg mais lu yomba leeral la ko waa lu yomba lijjanti la en même temps ndax jamono bi ñu toll système bi ba tey dafa des tuuti dee na mais des na ndaxte ñoom niñ jaxase woon président Macky Sall ak ABC Alioune Badara Cissé bi Macky Sall bëgg jàdd yoon moo ko doon wax dëgg mais dañuy gis ñoo xamante ne ay seytaan lañ toog ci ginnaaw naan ko kii yow lañ fal jëlee ay responsabilité kii faluñu ko bu mu la andil problème bu mu wax lii nga bëgg nangam comme par exemple di ko jaxase quoi ak Alioune Badara Cissé ba Macky Sall jëlee ko foofu noonoo ko ba ainsi de suite li ci topp yëpp yéen a ko gën a gis ngeen ni mujjee Macky Sall fi mu mujj baaxul maanaam loolu la système bi bëggaat ci ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye mais loolu du jàll loolu dañuy dalal xel patriote yi Ousmane Sonko du bàyyi Bassirou tey du ko bàyyi suba da koy accompagner ñu ànd liggéey Sénégal ndax lii projet la quoi du jëmm projet la quoi bu fekkoon jëmm la Ousmane Sonko danaan budul man doon kenn mais Sonko nekkul genre boobu lii projet la du jëmm la ñuy topp comme fal nañ wax na bañ fal Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko daf koy accompagner ñu liggéey Sénégal naa fekk yi nga xamante ne ñoo fi nekk na di wax loo xamante ni du dëgg wala di wax loo xamante ni ñëpp teg nañ seen i bët xam ne ay caaxaan si lañ nekkoon mënuñu fi ñëw di wax loo xamante ni day jaxase Sénégalais yi wala muy féewale diggante président Diomaye ak président Sonko déedéet Sénégal da ngeen war a xam ne yàlla daf leen a may tawféex boo xamante ni fal ngeen président boo xam ne amul benn lobby bu nekk ci ginnaawam askanu Sénégal alternance bi moo tax ñu naan alternance quoi mooy bii passé askanu Sénégal dañoo tànn président tànn Sénégalais pur tànn panafricanisme pur amul lenn lu ci rax ay tappale kon nag bu kenn féewale xel yi wala di jéem a jaxase Sénégalais yi wala di jéem a jaxase patriotes yi seen biir loolu peine perdue la quoi loolu mënutul nekk ndax président Sonko président Diomaye benn lañ Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko loolu dafa leer amul lenn loo leen mën a jaxase te meeting collectif bu amoon Mbour Ousmane Sonko wax na ko fa peut-être ñu bari déggu bàyyiwuñ ci xel mais def ne man mi leen tànnal Bassirou Diomaye xam naa li tax ma tànn ko Bassirou Diomaye ba mu ngi koy tooñ ne maa ko gën a bari wax gën ko rafet quoi mais nag moom ma ëpp jub maanaam président Sonko à chaque fois rek da ngay gis day tàgg Diomaye ci côté boo xamante ni ñoom ñaar xamante nañ te avant dara ñoom ñaar la woon quoi kon tey buñ dem ba politique ñëw ñu bëgg a taxaw bëgg a jaxase ay nit ñoom ñaar kenn mënu leen jaxase ñoom ñaar bokkuñu politiciens yi nga xamante ne seen intérêt moo leen tax a jug ñii liggéey Sénégal moo tax ñu jug liggéeyal Afrique moo tax ñu jug kon tey ñooñu amul kenn ku mën a taxaw di leen jaxase wala nga leen di wax loo xamante ni dina tax xaddi ko am non nañ noppalu quoi système bi nañu noppalu président Sonko mi ngi wax Diomaye ne ko même danañ la fal mais bés bu ñu faloon Diomaye tamit bu demee ba nar a jàdd yoon dinañ jàpp ci nopp bi ne ko sama rak dellu sil loolu ñëpp xëy na dañ ci bàyyiwul xel mais dégg nañ Sonko wax ay yoon te sax fi mu mujjee mooy leer na ko ne Diomaye yooyu nekku ci président Ousmane Sonko président Diomaye benn lañu ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi sa morom kon tey bu Sénégalais yi yenn naafeq yi maanaam ñu baal ma ci kàddu ki waaw mais naafeq la quoi taxaw fii naan
président Sonko na bàyyi Diomaye mu liggéey na ko toog na di non képp koo gis muy wax loolu rek am na leneen lu mu gis wala leneen loo xamante ne moom lay xalaat ñun nag nekk wuñ fii ñi nga xamante ne moom la nguur ga la nekkee woon di jàpp nit ñi di tëj ci ay caaxaan ak yooyu non ñun nekkuñ ci loolu ñun ci liñ nekk mooy képp koo xamante ni def nga lu dul yoon woo la dal wax ak yow loolu yoonu président bi nekku ci képp koo xamante ni da nga def naka su dul noonu yoon moo lay woo wax ak yow loolu suñ yoon nekku ci comme ni président Sall doon def di woolu ku ko neex jàppale ku ko neex ci tëj yoo xamante ni ay caaxaan la ak ay tappale ñëpp xamoon ko mais ñii fi nekk rupture lañ woote jubal jubbanti loolu Bassirou Diomaye Faye wax campagne am li mu ci wax dafa leer bale la yor bale lépp loo xamante ni taq la woon tilim la woon ci Sénégal dina ko bale incha allahu rabbi teg fii état bu normal ñu fexe nag ba nga xamante ni lépp loo xamante ni Sénégalais dañ koy soxla ñu fexe ko am ci biir réew mi am autosuffisance carrément autosuffisance alimentaire ak leneen autosuffisance partout fex nekkul nag loo xamante ni day yomb nekkul loo xamante ni dañ koy yàqamti fal nañ ko tey suba na ko def non nañ ko dimbali accompagner ko jàppale ko ñun ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi ñun ñi nga xamante ni ñoo ko fal ñu jàppale ko accompagner ko ba nga xamante ni li mu bëgg liggéey dina ko liggéey tanak ñu bañ a yàkkamti naan na defar na lii na gaaw fii nangam fii non nañ ko may temps mu liggéey patriotes yi dañ leen koy ñaan sénégalais yi li tax ngeen fal Bassirou Diomaye dina ko def incha allahu rabbi dina liggéeyal Sénégal bañ jàpp ne Sénégal mënul woon a am lii incha allahu rabbi yàlla nañu yàlla musal ci ñii nga xamante ni ñoo fi nekk di wax di layami ak a tappale système bi moom dee na mais nag des na tuuti ndax ñi nga commencé wër plateau yi di wax lu du dëgg di commencé di def ay caaxaan di commencé di dal ci président Ousmane Sonko mais loolu patriote bi buñ ci sax attardé wu Ousmane Sonko ak Diomaye yàgg nañu avant politique ñoom ñaar dañoo àndoon kon tey dara mënul ñëw di jaxase seen diggante ndax li tax loolu tamit ñoom ñaar bokkuñu ak politiciens yi nga xamante ni dañ fi nekkoon seen intérêt bokk bu ñu xasee ba toog ci nguuru ak jël sàcc alalu askan bi ak lu leen neex rek la ñu doxalee ñaar président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye bokkuñu ak ñi fi jàlloon bokkuñu ndax dañoo nekk nit yoo xamante ni am nañ gëm-gëm respecté nañ seen peuple nekk nañ ay nit xam nga tamit nekk nit lu am solo la maanaam am nañ xam-xam respecté nañ peuple Sénégal ba pare nekk nañ ay nit ba pare xam nañ li ñu war a def kon tey ñoom ñooñu xam nañ li leen di xaar ay waxu naxa sa kandang yi taluñu ko quoi ñun ñi ngi ci leneen liggéey bi ñuy xaar dafa bari Sénégal dafa yàqu partout lépp mooy yàqu tey président bi nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye bu ñëwee li mu war a defar dafa bari kon nañ ko may temps te bañ a yàkkamti te bañ a nekk fii di topp nit ñoo xamante ni waxuñu dara loo xamante ni lu tegee ci yoon la lu di féewale ak di jaxase ak di tappale nguur gu ñëw ñu bëgg ci dugg mos ci kon nag focus leen ngeen déglu président Ousmane Sonko lépp loo xamante ni sant nañu ko ñu def ko te nag ñu préparer tool yi ndax autosuffisance alimentaire moom incha allahu rabbi yi day am loolu moom Sénégal mën na ko ndax fii liñ fi yor ci ay fleuve kenn xamul nu mu toll liñ fi yor ci ndox ci àll bi kenn xamul nu mu toll mais ak maanaam terrain ci àll bi suuf bi bari na mais amuñu woon président bu am audace fexe liggéey loolu quoi mais nag comme tey am nañ président bu mel ni président Bassirou Diomaye Faye nga xam ne moom fa mu dëkk mooy Njaga Ñaaw te gars yi nañ ko tuddee Njaga Rafet mais Njaga Ñaaw benn la rek ñu ko tuddee baax na amul solo mais dëkk ba mu dëkk xam ne ne ay baykat lañ moom ci boppam baykat la ay waajuram ay baykat lañ président Sonko waxi nopp kon tey ñi nga xamante ñoo ne ci bopp bi ay baykat lañ kon ñoom jàpp naa ne lépp luñ soxla ci wàllu mbay incha allahu rabbi dinañ ci taxaw dinañ ci jublu ñu fas yéene nag liggéeyal Sénégal fas yéene toog jàmmaarloo ak ñii nga xamante si ni ñoo bëgg yàq réew mi bu ñu waxee jàmmaarloo nag waxuñu jàmmaarloo ay déedéet jàmmaarloo ci programme bu ñëwee di opposé wu di wax loo xamante ni tegewul fenn loo xamante si ni du dëgg wala loo xamante si ni seen waxu bopp la ñun nañ am fulla ak fayda nekk ci li nga xamante ni moom la askan bi bëgg feeg ñu ngi ci problème du am
kon nag na Sénégal yëpp ñaanal président Ousmane Sonko na Sénégal yëpp ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu liggéeyal askan wi liggéeyal Sénégal ba nga xamante si nii liñ ko doon yaakaaree dina ko def te liñ doon xaar ci moom dina ko matale.